asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer juróom-ñaari fan ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak ñeent ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy teeti rek waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne danga koo dàq ci sa yërmande allahumma inni a'uudu bika min ash-shaytaani rajim allahumma inni a'uudu bika min ash-shaytaani rajim xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi du mucc ci seytaane lu dul ci tudd yàlla xadiis bi ibnu xusayma nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al abdu laa yanju min ash-shaytaani illa bi dikrillah rawaahu ibnu xusayma waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h33 juróom waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñett tisbaar 13h40 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yi tegal ñeent fukki simili timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yi tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñett waxtu yi tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h48 juróom benn waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett deso 19h36 juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin